بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد أيها المستمعون الكرام نحييكم بأسمائكم وبألقابكم ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu del siwaat beneen yoon seen émission tolluwaay ngeen di si ànd ak Oustaz Habib Dramé ibnu Sëriñ Daara Alhaaji Abdoulaye Dramé ayadahullahu wa nasara. ñu nuyu mboolem képp koo xamante ni yaa ngi ñuy bàyyi xel moo xam auditeur la wala muy éditrice wa tabarakallahu di nuyu suñu yaay suñu bàjjen yaa Njéeme Touré wala ca quartier Nourulaay di nuyu kilifa diine kilifa aada yi ak ñi nga xamante ni ñi bàyyi xel te yàlla dogal na jotewuñu xamante mu mel ni fa tabarakallahu tey ñu ngi bëgg waxtaan ak yéen ci benn xew-xew boo xamante ni xew-xew bu mag la xew-xew boo xamante ni moo yëkkati lislaam xew-xew bi nga xamante ni moo tax képp ku nekk jullit ca nga jaaree ragal képp kuy jullit te loolu mooy continuer ba pencam yàlla. xew-xew bi nga xamante ni bu taxatoon ak moom konoon lislaam du yegg ci fu mu yegg si loolu nag buñ ko waxee xel yëpp dañuy dem ci xaswatul badar. xaswatul badar ñenn ñi di ko tuddee xaswatul badarul kubra wa tabarakallahu moom la ñuy waxtaanee tey. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gàddaay na jógee ko na Màkka dem Madina ci ñaareeli at ca gàddaay ga ci la xaswatul badar daal di amee. yonent bi gannaaw bi nga xamante ni waa Màkka dajale nañ seen alal ju bari jox ko Abu Sufyaan bàyyi ko Màkka war a dem Saam ci njëgg moo xamante ni njëgg mu rëy la. alal ju bare nekk ci ku ne la nga am ci waa Quraysh jël nga ko nga def ko ci njëg mi ñu jox ko Abu Sufyaan dem Saam ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag yëgee loolu te moom Makka la dëkk muhajirin yi nga xamante ni jóge ko nañ Makka dem Madinatu Munawwara ngir rawale seen diine kenn ku ci nekk ba ngay génn la nga amoon ci alal yëpp yaa ngi ko bàyyi Makka yóbbaale wala dara waa Makka daal di koy jël nangu ko te kenn mayul leen ko moo tax nag ba njëgg mi bàyyee ko Makka dem Saam sallallahu alayhi wa sallam Jibril ñëw na ko sa borom nee na Abu Sufyaan dajale na alal waa Makka alal ju bare jóge ko na Makka dem na Saam mi ngi war a bàyyee ko at Saam jëm Makka génnal nga gàttandu ko yàgg say saxaaba ngeen nangu alal ji ngeen bàyyoon Makka yëpp jël na ko moom ak waa Makka am ngeen occasion nag pour mën a jël alal ji su ko defee ngeen man di ko dimbali ko. kon Badar boo xoolee histoire bi ni mu tëddee si njëlbeen ay nit ñoo xamante ni dañ leen tooñ nangu seen alal ñoo am occasion ngir mën koo jël ko la. waaye boo xamut da ngay jàpp ne tooñ la boo dégg ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jug na ngir gàttanu alal ja pour nangu ko ngay jàpp na loolu tooñ la waaye fekk nekkut tooñ. ñoom ñoo jël seen alal génne leen dëkk ba nangu seen alal ji yëpp ñoom ba ndend bu na war a amatuñ dara ña jël seen alal nag génn yàlla na leen dem leen nangu seen alal ji. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu yégee ne Abu Sufyaan jógee ko na Saam ànd ak njëgg ma te di ko topp ci ay góor yoo xamante ni ñooy wattu alal ji bëriwut diggante fanweeri nit la ba ñeent fukki nit loolu bëriwut. sallallahu alayhi wa sallam daal di yónni Bas ibnu Umar ngir mu dem lu ñetil ko mbiram Abu Sufyaan moom ak njëgam Makka mi. Bas daal di dem dellusiwaat ànd ak ay information yoo xamante ni information yu wóor la
te wér. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di bëgg nag génn ànd ak saxaaba yi dem gàttanu Aba Sufyaan nangu njëgg mi. daal di génn moom génnee dajale saxaaba yépp muhajirin ak lansaar na leen xaazi xayru quraysh fiha amwaluhum faxriju ilayha laalla allahu yanfalikumuha. lii de mooy alalu waa quraysh, génn leen ngeen gàttanu ko nangu ko, mun naa am ngeen jot ci. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi génn madinatu munawara fukki fan ak ñaar ci weeru koor sahrul mubarak. booba gàddaay gi mu ngi am ñaareeli at, kon badar ñaareelu at ci gàddaay gi la woon. ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génne madinatu munawara nag, ba muy génn yéeneem ak jubluwaayam nekkutoon xeex, waaye dafa bëggoon a kar njëg mi nangu ko rek delluwaat madinatu munawara. sallallahu alayhi wa sallam daal di génn. ba mu génnee ànd ak ñi nga xamante ni fa tabarakallahu ñoom ñooy ay saxaabaam, yonent bi ba laata muy génn daal di ne xoo Abdullah ibnu Ummu Maktum, moom ab salmaxa la woon, ne ko bu waxtu julli jotee del jiite nit ñi. ci la boroom xam-xam yi sukkandiku nekkoon salmaxa mën naa nekk imam. Abdullah ibnu Ummu Maktum salmaxa la woon, te yonent bi ba muy dem Badar moom la bàyyi woon jàkka ji bu waxtu julli jotee muy jiite nit ñi. ba mu génnee dem ba ci yoon fi ñuy tuddee Rawha, wàññi na ku ñuy tuddee Aba Lubanata ne ko delluwaatal Madina, soo demee nga nekk fa amir, maanaam boo demee nga taxawee fa taxawaay boo xamante ni taxawaay buur lay nekk. Abdullah ibnu Maktum ne jiite nit ñi, waaye yow del àtte nit ñi kem na ma daan def nga di ko def. Aba Lubanata daal di dëpp dellu Madina. yonent bi daal di yónni ñaari nit ci ay saxaabaam ngir ñu birluwaat xibaaru njëg mi nga xamante ni bàyyee ko na Saam te Aba Sufyaan jiite ko. ñooñu daal di dem wàññeekuwaat si saasi. ñooñeekuwaatee si saasi daal di ñëw wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko Aba Sufyaan jóge ko na Saam, léegi tey mu war a yegg si, buñ gaawee tuuti rek mën nañ koo dab daal di jël njëg ma. booba julli ñi ñu ngi nekk 300 ak fukk ak ñett. imam Muslim moom dam na 300 lañu woon ak fukk ak juróom-ñeent. imam Muslim loolu la wax. am na lenn ci borom xam-xam yi ñu wax ne 300 lañu woon ak ñeent fukk asaabul Badar. am na ñu wax loolu ci borom xam-xam yi, waaye li gën a wóor te gën a sax borom xam-xam yi gën koo jàpp mooy asaabul Badar 313 la ñëwoon, mooy 300 nit ak fukk ak ñett moom la ñëwoon, muy liima yonent yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di génn ànd ak saxaaba yi. ba mu demee ba ci digg yoon fa tabarakallahu mu commencé di waar saxaaba yi nag. ñu ne ca yoon wa la ko benn yéeféer bu ñuy tuddee Bara ibnu Azib ak ibnu Omar, ñoom ñaar ay xale lañu woon, fa tabarakallahu dawee. mu ne leen boobu Bara tuum na, ibnu Azib ibnu Omar ba tey tamit tuum na. am na ñu ne ibnu Omar gi Abdullah ibnu Omar la woon, boobu mu ngi nekk xale. ca digg yoon ca la leen wàññee ñoom tamit na leen dellu leen Madina. li tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di leen wàññi, booba ñoom ay xale lañ, tollaguñ foo xamante ni am nañ kàttanu xeex. kon yonent bi wàññi na leen muy Bara ibnu Azib ak Abdullah ibnu Omar. sallallahu alayhi wa sallam daal di continuer. ba mu continuer génn ànd ak ay sahabaam di birlu mbiri Aba Sufyaan
fa tabarakallahu di xool Aba Sufyaan fan la toll ndax mu ngi jege si wala jege si pour ñu mën a nangu li nga xamante ni moom mooy njëg mi. foofa am na ku ko dab koo xamante ni di jullit ab yéeféer la daal di sàkku ci moom na ko bàyyi ma ànd ak yow ma mën laa dimbale booy xeex ak sa noonu yooyu nga xamante ñooy waa Màkk. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di koy ngàntal na ko man duma sàkku ndimbal ci koo xamante ni nekkut jullit yéeféer nga. mu daal di ñëwaat sàkkuwaat ko yonent bi ne ko man duma sàkku ndimbal ci koo xamante ni nekkut jullit yéeféer la. man bu may sàkku ndimbal damay sàkku ndimbal ci yàlla waaye ab yéeféer duma sàkku ci moom mukk ndimbal. du ma génn ànd ak samay mbokk jullit war a dem xeexi ji ab yéeféer daf ma naan dafay ànd ak man pour dimbale ma ci xeex bi. moo tax Abdullah ibn Mas'ud wax ne Badar mu ne daan nañ ayewante ci gëlëm yi nga xamante ni moom lañ yoroon. mu ne Abu Lubaanata ak Ali ibn Abi Talib ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo bokkoon benn gëlëm guñ daam awlante. léeg-léeg Aba Lubaanata war su waree ab diir daal di wàcc Seydina Ali daal di war su waree ab diir daal di wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di war su waree ab diir daal di wàcc. nga gis na kon booba mooy ni bëriwut. mun na ñu dem ba wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bàyyi ñu ñun ñu dox yow nga yéeg. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax Aba Lubaanata ak Ali ibn Abi Talib ne leen ma antuma bi aqwa minni wala ana bi axna an ajri minkuma. gënu leen ma am kartan ta fa tabarakallahu gënu leen ma bëgg lu baax bàyyi leen ma rek ñi awante. ñoom ñett ñu commencé di awante gëlëm gi. Aba Sufyaan ba mu yégee ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ay gaayam bayee ko nañ Madina ñu ngi ko bëgg a gàllankoor ngir nangu njëg mi nga xamante ni moo nekk ci loxoom te waa Quraysh yi yónni ko. boobu la gaaw daal di bàyyi yoonum jaaroon wutaat weneen yoon woo xamante ni bokkut ak yoonum jaaroon sansa yoon ci saasi yónni ku ñuy tuddee Amru ibnu Damdam al-Xifaar yi na ko demal ci Quraysh yi nga wax leen ñu gaaw a ñëw wolli si ma balaay Muhammad di ma dal ak ay saabaam nangu njëg mi ci samay loxo. luñ gaaw rek xeeb naa ko bu ñu yéexee tuuti rek Muhammad dana ma gàllankoor gaar ma nangu njëg mi moom ak ay saxaabaam. Aba Sufyaan nan la def ba xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jug na génn na Màkka bëgg koo gàllankoor ngir nangu alal ji njëg mi mu yoro ci loxoom. Aba Sufyaan ku ñoroon la nit ku yeew woon la li muy dox yépp jugee ko saam xelam dalut ngi bàyyi xel ne jullit ñi mën nañ koo kar nangu njëg bi. léeg-léeg dana la baskana mu taxaw dugg ci biir àll bi moom kenn bu gisee nit daal di koy laaj xibaaru Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak jullit ñi. yàlla dogal ba mu ñëwee ba ci teeni Badar yi mu fekk fa ay nit ñu ngi root mu ñëw daal di leen ñaan ndox ñu may ko mu naanal ba pare na leen ndax gisu leen fi kenn koo xamante ni xamu leen ko. mu ñëw fii ñooñu ne ko am na ñaari góor daal yu fi ñëw yoo xamante ni fala lañ toogoon ci ron garab ga parce que ñu daal di ñëw nàndal seen gërëm yi wàññee ko waat. Aba Sufyaan ne leen ban ron garab ñu ne ko garab gële mu waaxu dem ba ca taatu garab ga daal di xool neefere gëlëm yi toj ko ak loxoom fekk ci tàndarma. mu ne lii yafalu waa Madinatu Munawwara ñoom rek ñoo am tàndarma bëri la ko ba di ko yafalee seen gëlëm yi. léegi nag ci la xamee ne kon mu ngi ci danger. saxaaba yi génn nañ ànd ak sallallahu alayhi wa sallam ngir bëgg koo dab. boobu nag la Aba Sufyaan daal di changé yoon wi nga xam ne moom la jaaroon yónni Damdam
ne ko demal ma ci Quraysh nga waxal ma leen ñu gaaw luñ gaaw rek xam naa ko bu ñu yéexee Muhammad dana nangu alal ji ak njëg mi nga xam ne moo nekk sama loxo lépp. Dam-Dam nekk nit koo xamante ni ku bonoon la moom tamit saytaane piir saay boo xamante ni foo ko natt rek ci jikkoom weesu na ko. Rambaaj jaxasekat fa tabaarakallaahu naafeq boo xamante ni naafeq bu mag la. luy wala loolu ba ko Aba Sufyaan yónnee kenn dafa ko dara waaye si saasi dafa soppi melokaanam num daf yére bi mu soloon la daal di jël wëlbati ko dagg bakkanu gëlëm gi waroon ba bakkanu gëlëm gaa ngay naj mu xotti yéreem bi ci kanam ak gannaaw fa tabaarakallaahu ñoof nopp yi ba nopp yaa ngay sotti deret ak bakkan bi comme koo xam ne dañ ko jàppoon di ko mbugal dóor ko ba mu sonn deret ji sangu ko noonu la rëppatalee gëlëmam daal di dugg biir Makka. ba mu duggee biir Makka mu ngay rëppatal di woote ci kàddu goo xamante ni kàddu gu kawe la. lan lay wax yaa mahsara Quraysh allutama da nga ko mu ngi wax loolu de yaa alul Quraysh allutayma ngay wax loolu de bi maanaa alqaws xettaliku ñëpp daw ne Dam-Dam ak melokaanam wi dugg biir Màkka di rëppataan naan allutayma lii da du jàmm. ñëpp naan ko Dam-Dam lu xew waxal lu xew mu ne ku bëgg a xam lu xew fekk ma ca Kaaba ga. ñëpp daal di dajee ci ron Kaaba ga wër Dam-Dam mu commencé nag moom Dam-Dam ne amwaalukum ma Abi Sufyaan qad arada laha Muhammad fi ashaabihi laa ara an tadrukuha alqaws seen alal ji ngeen joxoon Aba Sufyaan mu demoon Saam Muhammad ak ay sahabaam ñu ngi koy gàllankoor pour bëgg koo nangu. jàpp naa ne du mucc moom Aba Sufyaan lu ngeen gaaw nag ngir xettali ko rek xem na ko gaaw leen ngeen xettali ko alqaws lii la wax. waa Makka nag daal di wax na mu ngoog nag tey la ko doom yàlla di xaare li ko dese mooy jéem a kar suñu njëgg nangu ko te moom ñàkk doole moo tax mu daw dem Madinatu Munawwara amul lenn lu muy def naan lu dul dafay nangu li nga xamante moom mooy njëgg mi. sallallahu alayhi wa sallam moom ngay dem nag waa Makka daal di jóg. Abu Sufyaan ba mu demee ba mu wóor ko ne ko léegi mucc na fekk boobu yegg na jox fa ci la bind benn leetar yónnee ko Makka jox ko ndaw xamal leen na leen njëg mi moom mucc na yàlla muccal na ko kon jaratut kenn di ñëw ñoom ñëpp mën nañoo dëpp. Quraysh ne ñun duñ dëpp Muhammad daal tey danañ dajeek moom wan ko ne ko duñ sa morom danañ ko yar moom ak jullit ñi nga xamante ni ñoom la àndat daf ko loo xamante ni àdduna yëpp dañ ci jaaree ragal waa Quraysh. Abu Sufyaan moom daal di continuer dem Makka ba waa Quraysh jugee lank bañ na duñ dëpp am na ci waa Quraysh muy waa Makka yi ñoo xamante ni ñoom ba Aba Sufyaan waxee ne njëgg mi mucc na ñoom dañoo delluwaat ci saasi lu mel ni que Banu Zuhrata ñoom dañ ne dañuy continuer. Banu Adi ibn al-Asa ñoom fa tabarakallahu dañoo wutee dañ ne ñoom dañuy continuer. Banu Zuhrata daal di dëpp ñoom dellu Makka. ba sallallahu alayhi wa sallam xamee na Aba Sufyaan mucc na ci njëgg mi nga xamante ni moom lañ bëggoon gàllankoor léegi yegg na Makka dara desutu nag léegi lu dul xeex. waa Makka génn nañ di bakku na dañuy daje ak moom wan ko ne ko ñoo la man ñoo la ëpp doole
gal ko benn yoon mbir mi daal di jeex moom ak ay saabaam daf ko loo xamante ni ba péncam yàlla arab bi yëpp dañ ci jaaree ragal leen ba faw ku ko dégg te nekk ko arab sax boo bëggee dal ci kaw Quraysh yi da nga ko xelaataat ko ba nga xamante ni doo ko ñemee def yonent bi sallallahu alayhi wasallam xam na léegi nag dara desut fi lu dul xeex te sahaaba yi ba ñuy génn ñu ci bëri ci ñoom jàpp ñoon na dañuy xeexi mooy dañuy dem nangu ji njëgg rek waññe ko waat loolu lañ génnee woon ci la alquran wàcc nag sonj ko wax ko ne ko kama axrajaka rabbuka min baytika bil haqq wa inna fariqan min al muminina la kaarihun yujaadilunaka fi lxaq baada ma tabayyana ka annama yusaaquna ila almawti wa hum yanzurun wa is ya'idukum allahu ihda taifatayni annaha lakum wa tawadduuna anna xayra zaati shawkati takunu lakum wa yuridu llahu an yuhiqa alxaq bi kalimatihi wa yaqtaa daabira alkafirin li yuhiqa alxaqa wa yubtila albatila walaw kariha almujrimun ayat yooyu suratul anfal laaya juróom ba ci juróom-ñett daal di wàcc yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xam na léegi xeex mënta ñàkk Miqdaad ibnu Aswad ku ràññeekul woon ci ñi nga xamante ñoo àndoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di ñëw commencé nag di ñaanal ñi nga xamante ñoom ñooy musrikiin yi pour yàlla alag leen comme yonent yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam nu mu ko doom ñaanee Miqdaad daal di ñëw ibnu Aswad wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko danañ xeex ànd ak yow ci ndeyjoor ak càmmooñ kanam ak gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di kontaan li tax mu kontaan mooy ba Miqdaad waxee ne yaa rasulallah laa naqulu lak kama qaalat banu israila li Muusa fashab anta wa rabbuka fa qaatila inna hauna qaa'idun duñ la wax loolu walakin indi wa naanu maaka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di bég ci loolu nag li nga xam ne moom lu ko Miqdaad wax Miqdaad da ko wax ne ko danañ xeex ak yow ndeyjoor ak càmmoñ kanam ak gannaaw duñ la wax mukk li nga xamante ni banu Israël moom la ñu waxoon yonentu yàlla Muusa alayhi salaatu wasalaam demal yàgg sa borom ngeen xeex ñun fii dañuy toog ñun duñ la wax loolu qaalu ya Muusa inna lan nadxulaha abada ma daamu fiha fasab anta wa rabbuka fa qaatila inna hauna qaa'idun li ma lay wax mooy demal ñoo ngi ànd ak yow waaw foo dugg rek dañ fay dugg yonentu bi gannaaw loolu mu daal di dellu commencé di wax naan asiru alayya ayyuhan naas jox leen ma seen xalaat yéen nit ñi nan la ñuy def booba namut waa muhajirine yi waaye waa lansaar ñoom la bëgg ba muy gàddaay jógee ko Makka jëm Madinatu Munawwara lim waxaale woon ak ñoom mooy su ñëwee Madina dañ ko xaar comme que léegi nag mu génn Madina dem ni xeexi mën nañoo toog wax ne Madina daal fekk mu ngi fi nekk danañ ko xaar waaye bu génne nag suñu yoon nekkatu ci moom moo tax mu commencé naan asiru alayya di ko waxaat fa tabarakallahu ba Saadu ibnu Muaas fa tabarakallahu daal di jóg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngay wax rek naan asiru alayya ayyuhan naas jox leen ma seen xalaat yéen nit ñi jox leen ma seen xalaat yéen nit ñi Saad ibn Muaz daal di jóg mu daal di buuroo ko ne ko yaa rasulullah la ka annaka turiduna dafa mel ne yow daal sa wax ji ñun nga ci namu ñun waa lansaar ñun ñi nga xamante ni ñun nga fekk Madina yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ajal waaw yéen laa bëgg ngeen wax ma luy seen position Saad daal di koy wax ne ko qad amanna bika wa sadaqnaaka wa sayyidna annama jihta bihi huwa alhaq wa aataynaaka ala zalika uhuduna wa muwasiqana an sami wa taa famdi ya rasulullah law aradta fa wallazi ba'asaka bilhaq law ista'aradta bina hadha albahra fa qudtahu la qudnaahu maaka ma taqallafa minna rajulun wahidun wa ma nukrihu an tulqa bina aduna gadan inna la sabrun fi lharbi sadaqa handa liqa wala ala zalika yurika minna ma tuqirru bihi aynuka fasir ala barakatillah
Saad ibn Muaz daal di wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñun nga ca namm moo tax nga naan asiru maa yi jox leen ma seen xalaat yonentu ne ko waaw mu ne ko gëm nañ la te dëggal nañ la seede na lépp loo indi dëgg la jox nañ la suñu kóllëre yi ci topp la ak déglu la doxal yow yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi gën ci yàlla mi nga xamante ni yónni na la ci dëgg bu fekkoon a géej la nga war koo xuus soo ko xuusee ñu xuus ko ànd ak yow lépp loo ñu digal loolu la ñuy def du ñu dellu gannaaw mukk ñun ay muñkat lañ ci xare te bu ñuy dajeek suñuy noon danañ def jàlleere joo xamante ni mën naa am sa xol dana seddee ci loolu doxal ci barke bi yàlla te nga dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di kontaan léegi nag fa tabaarakallaahu kon xam na ne waa Ansaar léegi pere nañ ñoom waaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di kontaan ci waxi Saad ibn Muaz boobu loolu yëngal ko lool mu daal di bég fa tabaarakallaahu mel ni li ñu mayoon ci waxtu jot na in uridu illa al islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib sooba yàlla insha allah bu subaa ñu yeggal la Badar léegi nag fa tabaarakallaahu ñu pere ci mbiri siira yonent bi sallallahu alayhi wasallam ajaale ko ba jëmmi jamono ne mu weeri gàmmu wi fa tabaarakallaahu suba la war a dee tay la woon séntu bu njëkk bu fekkee ne gisuñ ko kon ñu mottali Badar bu subaak jàmm incha allah duggaat ak yow nag ci yeneen thèmes yoo xamante ni te mu actualité lay nekk yuy jëriñ wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin